e mënoon naa gàttal wax ji yam ca la Aysatu tontu woon su ndey Aysa nit ñi ne leen ñu laaj ko kan mooy yonent bi mu leen yonent bi mooy alxuraan kon mënoon naa wax ni dañu ñëw laajte dundu cheikh bu mooy alxuraan kese lu la leer ci cheikh bu seet ko ci alxuraan du ma dugg tak ci wàllu ay kéemaan yu cheikh bu def parce que boobu dañ fiy fanaan waaye daal cheikh bu boo bëggee xam dundam cheikh bu taxawalaa jëmmi taxawalaa juy taxaw ak ku teel a jox boppam yàlla liggéey ci maarifa ak xaqiqa lu kenn liggéeyul bari na koo xam ni day dem dugg ci mbiru maarifa wala xaqiqa fekk mu muskàllaf waaye nekk ndaw teel a dugg ci xaqiqa teel a wëri yàlla loolu lu jafe la parce que dañuy wax ni su fekkee da ngay gëstu mbiru xaqiqa dëggantaan julli woor asaka aj màkk mën naa yóbbu jaam bi àjjana yóbbu jaam bi ca yàlla yàlla nag lan fa moo fa yóbboo nit mooy toroxlu ak kersa lu teex lu cheikh bu teel a am yàlla ku bëgg dem kër yàlla da ngay teel a sol daal di toroxlu moom rek moo la fa mën a yóbbu ak cofeel issu et cheikh bu avant muy am fukki at jeexal na li ngay dégg jamono temps yi ñu koy wax xam nga nag dañu ne ci àdduna boo xam ne neexutu la waxe li ñuy wax fanaawu jeex ci yàlla xam nga jeex ci yàlla ñetti xaaj rek la mooy jeex fanaawu bi afaalihi wa sifatihi wa zaatihi da ngay jeex ci ay jëfam jeex ci melokaanam jeex ci nekkam ñu ni lan mooy jeex ci yàlla ci jëfam mooy dem ba gis ni jëf joo gis rek ak loo mën a gis ci àdduna ñu koy jëf ju mën a doon yàlla kese ko def amul kenn ko mën a jëf ku dul yàlla su fekkee da nga bëgg a jeex ci sifaam mooy da ngay gëm ni amul kenn kuy namm wala ku dund wala kuy dogal wala kuy wax wala kuy dégg wala kuy gis xaqiqatun ilallahi taala ñun lan mooy jeex ci zaateem nga gëm ni nag laa mawjudu fil itlaaqi ilallahi taala lii nekk daal amul lenn lu ciy nekk lu dul yàlla suñu borom moo tax woykat ba woy ko su ma yaf naa fa yaf naa fa yaf naa su ma yaf naa su ma yaf naa fa kaana fanaawu aynul baqaay ma ni cheikh bu nag géej googu avant muy am fukki at moom jeexal na ko bokk ci xawmul xawaasuuna fi bahril xaqiqatil samdaaniyati rabbaaniya mooy ñi nga xam ni ñooy fii ci géeju xaqiqa yàlla yi moom bi muy am fukki at fii na ba jàll loolu lu yéema la waaye damay wax rek ci dundu cheikh bu damay mas a waxtaan ak sama benn xarit ma ne ko amul kenn ku mën a nekk yàlla waaye yàlla kum neex doon la yàlla moo wax ci xadisul quds képp ku bàyyi buuri àdduna yi ak seeni wërsëg bàyyi commerçant yi ak seeni alal bàyyi ñëpp ak seeni alal jox ma sa bopp man dinaa la doon te su ma la doonee dinaa tàggat àdduna mu daw topp sa ginnaaw te doo ko geesu ku gëstu loolu rek fekk ko ci cheikh bu bi muy gën a jamono ay jamono yu buur la duñ la wax ni mukk cheikh bu mooy xaritu buur sàngam dégg ngeen cheikh bu buur sàngam mas na ko jox ab jaam wala buur sàngam jox na ko àddiya ku teel a dëddu ñooñu la ñi ma xam ci buuru jamono kenn rek la ci cheikh bu jëfanteel te ñaanal ko la muy buur siin kumba ndëgën dafa amoon biir bu metti boo xam ne bu lekkee laax biir bi di bëgg àddinaam di bëgg tukki te boobu jamonoy laax la
ci la ñëw seet si sa maam Cheikh bu toggal ko laax moom doon bañ ni ko lekkal mu lekk rek biir ba wér loolu mooy taarixu yéen waa Ndiassane ngeen moom siin bambaraak ba laamaan ak yooyu waaye dama wax ni loolu yëpp yéewuma ci dundu Cheikh bu xam nga ki dem ba yegg ci yàlla toba tàggatal ko jamono ay taalibe topp ko lañ ci ñi ci ëpp liñ ci yittuloo gor looloo ni tool bay loo leen waaye Cheikh bu ak taalibe yi ma amoon yëpp moom rek laa xam ci nitu yàlla koo xam ni chaque semaine nga dem reyal taalibe yi nag toggal leen ndawal ñu lekk seetal loolu au lieu que taalibe yi indi lay nag yow ca daara ja alxames bu ne yaay dem rey fa nag togg ndongo yi lekk loolu nag xam nga lu ko waral maamam Cheikh Abdou Khadre Jeylaani dafa masa laaj yàlla ni ko ndax comme yow juróo kenn juru la ndax bu amee benn jaam bu faatu di nga am loo ci yëg Cheikh Abdou Khadre Jeylaani ni ko man dama lay laaj ni ko doom bi nga jur yow ci sa biir ak doom bi bàyyi kër baayam bàyyi cosaanam lépp ñëw nekk bay a jaayanteeg yow ban moo la ci gënal Cheikh Abdou Khadre ni ko xanaa doomu bay a boobu doomu jaayante boobu yàlla nag ni ko man tamit am naa awma doom ju ma jur ci jur waaye am na ay doomu jaayante ndax am na ñoo xam ni bi lu ñu am jafe-jafe ak lu jafe-jafe yaatu dañu fàtte mbokk fàtte ñëpp tàllal may loxo te duñ ma gis ñooñu nag mënuma leen bañ a rey waaye su ma leen reyee tamit dinaa ci am yëg-yëg loolu la Cheikh bu doon gënal ko doom gënal ko rakk gënal ko lépp ñu wax nag ni ku yëggul ci martaba boobu nga dem ba sa taalibe gën a am cër ci yow sa doom du jaadu nag ngay ñaan yàlla mu defal la bayaa nit ñi di jaamu di jaayante yow su boobaa li la war mooy wéetal ak sa wilaaya parce que amoon waaye loolu lépp gis nañ ko ci dundu Cheikh bu ko bi mu sancee nag Ndiassane